mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret boole la secret noob la di secret bu efficace di secret bu am solo waaye xanaa bala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek dañ lay fàttali yow mi gan ci base bi tey soog a ñëw boo abonné gul ci chaîne bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi dees na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allahu rabbi kon mbokk yi secret bi neen indil tey mooy benn aaya bu tedd muy fa amma man taxa wa asara al hayata dunya fa inna al jahima hiya al mahwa fa amma man taxa wa asara al hayata dunya fa inna al jahima hiya al mahwa mbokk yi lu gàtt ngi nii waaye lu ama am solo ci wàllu boole mi ngi nii képp koo xam ne moo xam muy jëkkër ak jabar wala muy ñaar ñoo xam ne am nañ projet de mariage ngal la fexe leen ba def lii incha allah suñ borom dina dëgëral seen diggante bu baax a baax bu fekkee ne da ngay nit koo xam ne mariage moo la yëkkati fexeel ba def ko bu fekkee ne day koo xam ne dafa nekk ci biirub sëy waaye jafe-jafe xaw naa bari moom it na fexe ba def ko incha allah rabbi képp ku ko def suñu borom dina leen defal ak tàggat bu baax a baax secret bi nii nga ko gisee boo ko bindee nii ubbi mboole miim yi ci nekk yëpp boo noppee nga jël seen ñaari tur yéen ñaar toujours nag kii nopp mooy féete kaw bu dee ku góor ki moo ko gën a yittewoo ku góor ki mooy féete kaw tur ku jigéen ki nekk suuf bu fekkee ne tamit ku jigéen ki moo ko yittewoo tur ku jigéen ki mooy féete kaw tur ku góor ki nekk ci suuf nga defa ko nii ñu ko waxee incha allahu rabbi boo ko defee di nga gis résultat bi ci ni mu gën a gaawee incha allah kon secret bi képp koo xam ne am na lu ci desee leer nga am ci ay laaj mën nga bind say laaj ci commentaire yi incha allah dees na di ci indil ay tontu yu leer naññe bu fekkee ne tamit am nga ci yeneen leeral yoo ci bëgg rek mën nga ñu contact ci même numéro bi incha allah kon xam naa fii la ñuy yeb ak yéen ba ëllëg incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ciy yëngatu
yëngatu moom Mbàkke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu ko yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri ne te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbàkke borom baax mi moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbàkke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.